Ndiaye. jërë ngeen jëf caravane de la liberté bu Ousmane Sonko bi far na mujj ci caravane de la livraison moom jiital parti Pastef li di Ousmane Sonko la mu namoon mu di jóge si Ziguinchor ci Pastef jël yoonu suuf yi ci Pastef ñibbi si Ndakaaru ci Pastef force de défense et de sécurité yi ñoo ko dogale ci Pastef dugal ko ci seen wata ci Pastef indi ko Ndakaaru ci Pastef ne ko yël banding ca këram ga ci cité kër góor gi ca Pastef l'observateur di ñu nittali ni ko force de défense ak sécurité yi jàppee ba indi ko Ndakaaru ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne am nañu ay xibaar yu leen xibaar ne bi bakkan rotee ca Kolda ci la kilifay réew mi jëlee dogalub dakkal caravane de la liberté bu Ousmane Sonko bi ci la gendarmerie tegee loxo benn wata bu bokkoon ci koowaam wata boobee gendarme yi jàpp nee nañu dafa bëggoon a rocceeku ci koowaa bi dem Gàmbi alkaati yi teg ko loxo ñooñ ko jàppee ci village bu naan Caako nekk ca Koungheul ci lañ ko jàppee génne ko ci oto bi dugal ko ci seen wata indi ko Ndakaaru am na yeneen ñetti nit yu mu àndaloon moom Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu ñooñee bi leen alkaati yi jàppee dañu leen génnee ca wata ba yóbbu leen Kaolack tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi lii quotidien nañu caravane de la liberté bi Ousmane Sonko bëggoon a def lu gàttu fan la direct news bind ne force de défense et de sécurité yi ñoo freiné Sonko journal bi tegal ñu ci ne force de défense ak sécurité yi ak ni ñuy defee ak Ousmane Sonko jàpp ko mbogo ko indi ko Ndakaaru ci li kenn yëgul war naa tax ñi koy jàppal tànk moom Ousmane Sonko ñu naan leen les patriotes ñu xam ne seen doole des na ci loxob état bi ñu bëgg a weñ ak rapport de force bi ñu ko bëgg a tegal libération tegal ñu ci ne keroog dimanche ay boor yi 1h30 ci digg bëccëg gi ca la ñu ko jàpp moom Ousmane Sonko équipe bu BIP ak waa GIGN ñoo ko jàpp ñoo ngi ko jàppee ca boor yi caa ko indi ko Ndakaaru yóbbu ko ca këram ga ca cité kër góor gi isolé ko fa bolokis boobee ñu ko tegal toogaanu ko mënuta dem mënuta dikk libération ne nañu moo jur démb fitna ca cité kër góor gi ak ci ay quartier yu nekk ci Ndakaaru ay manifesté ci diggante ñooñu Ousmane Sonko yi ak force de défense ak sécurité yi Vox Populi nañu rapport de force bu tar la ñu gis démb ci dëkk bi Sud Quotidien dañu xamal ci xëtam mu njëkk ne Ndakaaru mi ngi ci fitna ndax Ousmane Sonko mi gaañi tëj këram bloqué gi ñu ko bloqué biir këram journal Le Quotidien li mu ci gis mooy couvre-feu ngir Ousmane Sonko muy ay awakam di leader yu F24 yi yéenekaay bi nee nañu bi ñu ne dañuy dem cité kër góor gi seeti Ousmane Sonko këram yegguñu alkaati yi ñoo leen tere journal L'Info nañu tere wuñu leen rekk yam ci dañu leen a dóor ay grenade lacrymogène ba ñu xool benn place Le Témoin nañu buum dellu na ca boy ba fitna ci Ndakaaru Walf Quotidien doole ci ne ay scène de chaos la ñu gis démb ci dëkk bi Les Échos ne ko ak ay responsable yu ànd ak Macky Sall yu ñu siibale seeni kër dem di leen taal nañu kër ministre Matar Ba ba taalaale fa ay wata yu mu moomoon ak yu mu moomul woon ba moom Matar Ba Les Échos ne nañu gendarme yi ñoo ko mujj rawale kër Abdou Latif Coulibaly yéenekaay bi ne nañu taal nañu ko taalaat nañu it ay bus yu watay Dakar dem dikk Source A nañu deret ak sawara ne woon na jasar ci dëkk bi démb watt bi ñuy dugalub néew sax bu ñu koy robi mu di corbillard bu jumaay Sacré-Cœur 3 yi corbillard boobee manifestant yi dañu koo taal Source A nañu bu weesoo Ousmane Sonko mi ñu def livraison à domicile am na fanweeri nit ak ñeent yu ñu jàpp ca Tambacounda am fukki nit ak juróom yu ñu jàpp ca Kolda am na it ñetti nit yu bokk ci parti Pastef yu ñu jàpp ba garde à vue leen ndax nee nañu ba ñu leen di jàpp dañoo fekk ci ñoom ñeenti jaasi ak ay matériel militaire li ñu dund ci dëkk bi te mu tukkee ci fitnay politique journal L'Observateur dérapage la ko tuddee ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xibaar yi ne jàpp nañu ñaar fukki nit ak juróom benn ci Ndakaaru ci ñoom am na ci ñett ñoo xam ne nee nañu dañoo bokk ci ñi doon caxat-caxatee ak di yàqate travaux yu BRT yi Le Témoin nañu bu ñu deful ndànk li xew ci dëkk bi duñu xam fan lay yam ndax jeunes yi ànd ak Macky Sall mu di waa COJER li ñuy wax mooy jàmmu jeex na yëf yi léegi dóor fayu la Moussa Sow ak i gaayam di wax ci yéenekaay bi ne ay républicain la ñu nam waaye lu ëpp tuuru gaañ ginnaaw xeex la ñu woote dinañ leen ci fekk si ba mu doy sëkk dem ci ak ñoom luñ ci góobe gar ko Abdoulaye Wilane porte-parole bu parti socialiste di ñuy wax ci Source A ne Ousmane Sonko li mu war a def moo di taxaw jéggalu baalu àq képp kuy jigéen ku nekk ci réew mi mu di ay kàddu yooyu yéenekaay bi ne nañ mi ngi ko yëkkati ci méga meeting bu Bounama Sall secrétaire général des jeunes socialistes organisé woon ca Daara Jolof ci jamono jooju journal La Tribune mi ngi ñuy wax ne jigéen ñi jàppal tànk Macky Sall di les femmes de Benno Bokk Yaakaar li ñuy sàkku ci président Macky Sall mooy mu sampaatum dëndëm doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 ngir beneenu mandat journal bi nañu ñoom jigéeni Benno Bokk Yaakaar yi def nañu seenub résolution bu ñu tënkee li tax ñuy sàkku ci Macky Sall mu def deuxième quinquennat 135e édition pèlerinage marial bu Popenguine bi jeex témb Soleil national moom la xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne Popenguine daloo na sanctuaire am bu bees bi